ana ngeen def ak coono am ngeen jàmm ok ok côté yooyu la de neen def nag patriote yi ko côté yooyu la de pour combat bi nii ndànk rek mettiwul de suul neefere muus ba mu ko teree xeeñ yal naa gaañu suul neefere muus teewu koo xeeñ de waa lii lan la Baye Ousmane sori nanu de waaye ba tey réew maa ngi yëngu dama ni gàcce ngalaama vous les jeunes patriotes les mères patriotes et les pas patriotes continuons li Ablaye Wade doon naan union xawma lan ensemble pour bâtir xawma le Sénégal ceeb balan tool nag Baye ministre de la TikTok bismillah naa def ak coono mbaa kenn yebu la ñëwal. donc xam naa ne Amadou Ba aujourd'hui premier ministre Amadou Ba tey man gisuma. waaye yow wuy ma Mbeppe tëj scout la saboura naa def ak coono kay fal xaal Baye ministre de la TikTok ndax am nga jàmm mbaa kenn yebu la yow maanaam Ngaaka Blindé tur wi moom nii man Ngaaka xaw ma nu mu def ba falsifier lii rek Ngaaka moomul tur wi de Ngaaka Blindé porte ko plainte de la pirate de sa tur la jël de ministre yi Baye Ali Sène fal yépp nag ya liif nekkul sa bopp bi liif nekk yow moom wuy ma jàpp ci rek ngir yàlla ak yonent bi parce que yow maanaam jàng nga mais trafiquant de personnalité nga man boo doon ginax man la da ngay mat di ëpp boo doon jaan nag man la ko mat du wàcc naa def ak coono Baye ministre de la TikTok yow nga ni bàyyi Amadou Ba mii bàyyi Amadou Ba mii sa waay yow chef de quartier sax ñi ngi sikki saaka ñun patriote ba xam buñ falee Ousmane Sonko ba pare nañ ko jéem a def chef de quartier te man baasul laa doon taamu sax ñu xool ba xam bu bàyyi Ousmane doone président nañ ko ma def chef de quartier baasul waaye bi ma ko waxee léegi waa Joal dan maa bax maa ngi jéggalu de waa Joal tuub naa bàyyi Amadou Ba mii dama leen ko yéene woon waaye tuub naa waa baasul maa ngi jéggalu ndax Baye Amadou Ba mii damaa ne woon bu Ousmane Sonko demee palais dama ko jéem a def chef de quartier baasul waaye nag waa baasul dañ maa faf mere ba commencé maa sànni ay lance roquette maa ngi tuub te jéggalu yow Baye ministre de la TikTok yow maanaam yow mission bi gën a yomb ci mission yi man général Khary Pro bu ma ko chargé woon barke yow may xiyaam 24 heures correct TikTok moom waxatuñ ko moom TikTok waxatuñ ko waaye yow xam nga ni qui n'est pas capable de détruire le Sénégal na nga def ak coono Baye ministre de la TikTok te kat TikTok tëj na ko bu yàgg nag ak am fulla tëj na TikTok daaw waaye man heure bu ma xëyee noq ko gis Mame Ndiaye Savon muy jaay saabu man lii lan la Baye ministre de la TikTok tëj na TikTok daaw waaye Mame Ndiaye Savon heure bu ma duggee TikTok man gis ko muy jaay saabu man li xaw ma lan la yaa mën a tëj nag billaay yaa mën a tëj nguur si mën a tëj kii mooy ministre de la TikTok liif nekkul ci bopp bi liif laa la wax de liif nekkul ci bopp bi explication daal mooy chef moom xam naa loolu nag dondu la wax nag moom bu waxee nga ni kii il est le meilleur de tous les temps explication moom yaay borom na nga def ak coono mbaa kenn yabu la waaw masa coono lii métti na de maanaam wax ak ñu la dul dégg di convaincre ñu la dul déglu daa métti masa coono moo tax toujours rek ngeen di dégg masa coono gi na ngeen def ak coono masa coono lii la maanaam di wax ak koo xam ne ki ngay wax patriote yi dañoo gumba tëxlu lu dul Ousmane Sonko rek percé wul seeni oreille te ba tey ñoom ña ngay continuer di layam di expliquer mel ni ku yor école arabe rek mel ni kuy jàngale élèves yi CP te xamuñu ni Pastef ci boppam Pastef yéen ñi fël ngeen gis de ñi fël nii yéen ñi fël ngeen gis de benn kii bu ndaw la rek ñi nekk ci tuuti ñoo gën a xarañ sax ñi ci biir neen def ak coono yéen a nga am jàmm Baye ministre de la TikTok dallul Baye Amadou Ba mi waaye imposé pour lan nag Baye Amadou Ba mi ñun piti ma ñoo gumbawuñu takkuñu ay weeri mi yob gis nañ ko de dañoo doyul naa def ak coono mbaa kenn yabu la Baye Amadou mi gis nañ ko de man Baye Amadou mi gis naa ko te samay moroom it gis nañ ko mais dañoo doyul gumbawun de doxewun bant de yàlla xam na ne mi yabuñ te wànne nuñ tamit ñi ngi gis normal bët bu ne gars yi neen xaw ma 90 jours xaw ma lan lay gis ñun ñu ngi ci 99 nangam dañuy gis bay gis lu ñëwagul na nga def ak coono
kii ngeen ñu bëgg a imposer Baye ministre de la TikTok waaye dimbali ñu gis nañ ko gis Ali gisi moroomam gis nañ ñëpp waaye daal ñun Baye Sonko daal na nga def ak coono Sonko rek daal Sonko daal ñun daal Sonko daal ku ñu mën a wax Sonko ay xayrun ku ñu mënta wax Sonko nag wax dëgg yàlla nag say modération say neexal ak di layame di naxtaan ak yooyu mën naa ñàkk ñun Baye Ousmane la ñu wax Baye Ousmane la ñu wax de defu fi lu tax defu fi luñ ko bëgg de te waxu feet luñ ko bëgg ndax xam naa ne bu doon wax doo ngay tax ñu bëgg nit kon yow yaa nga suñuy xol ndax yaa dàqa nettali ci monde bi loolu bi ma defee sondage man xam naa ko Baye ministre de la TikTok Ousmane Sonko toppewuñ ko ay wax ak ay explication de maanaam yàlla moo wàcce Ousmane daal ni kii man dama leen koy imposer def ko seeni xol wa zaahiran wala wa baati man ndax dégg ngeen ma wa zaahiran wala wa baati man Baye ministre de la TikTok dalul wuy ma Baye ministre de la TikTok dalul yow fii ba yow mal xuloo jël basar laa lay wax di de yow doo wax lu dégg seen chroniqueurs yi ak seen modérateurs yi ngeen engagé mel ni ab contestant bi waaj a dem xare ñun dañoo tëx patriote dañoo tëx dégguñu lii ngeen di wax na ngeen def ak coono dalul leen waaye dalul leen ñun Baye Ousmane la ñu bëgg waay kii ñii lu ñuy déggee ay dëppoo yooyu bu ko jaree te ñoo plongé bokk ñii lu ñuy déggee ñun Ousmane lañ bëgg ay waaye Ousmane waaye ñii lu ñuy déggee seen chroniqueurs yi seen modérateurs yi seen journalistes yi nga xamante ne ils sont engagés par parti au pouvoir ren def ak coono mbaa ngeen yabu leen ay waaye ñun dañoo tax gumbalu ñun Baye Ousmane la ñu bëgg ay waaye moom la ñu aimé chacun a droit de aimer son candidat devant tout le monde 0,1 nag dama ne 1 plus 1 égale 2 waxoon naa ko ci vidéo bu njëkk ba Baye Ousmane patriote yi boo ci plusé 1 nag mooy 3 ñu dem pare nag talax laxit nag di layami biir pare nag di poobar suñuy nan di lakk suñuy picc ñu ngi nii de neen def ak coono Baye ministre de la TikTok yow maanaam mission bi la jox fexe ko accomplir fii nga génn di saaf di layami di xugal ay lex di nappe naan wéy le TikTok sera coupé dans 24 heures ñi nga ci ñaata weer Baye ministre de la TikTok te ba tey Mame Ndiaye ngay jaayi saabu na nga def ak coono mbaa kenn yabu la naka sa dugg daanak ana madame mi ngi ci jàmm góorgóorlu rek point corrigé yaa xam na ngeen def ak coono innamal mu'minina al ikhwatun man samay arab laa indi tey de pour man ni kayfal xaal la base yaqari bu naa naaju xay jeex na dama ni Baye ministre de la TikTok demal nga dallu sa modération yi daal naa def ak coono ñun dañoo tax ñun daal ñun suñu nopp yi ñun problème nopp lañ am parce que ñun seetlu nañ man daal réew mi daal côté politique booy wax man daal du ma dégg moom boo ci boolul Ousmane rek samay problème écoute lay am ngeen def ak coono waaye boo ngeen tari suratul Firdaaw de mat na sur le coup est déjà parti de très longue date neen def Baye ministre de la TikTok di saaf oui le TikTok sera coupé dans 24 heures ba tey Mame Ndiaye ngay jaay saabu Mami Cobra ngay layami vidéo yi fu muy jaar vidéo yi dugg TikTok fan lay jaar waa Baye ministre de la TikTok mais il n'est pas compétent de vidéo yi dugg TikTok fu muy jaar patriote yi neen def tam tëj nañ ko de man leer na ma ni rek Ali Sène fi mu ne jàpp na ne TikTok tëj na Ali kii liggéeyut de Macky Sall na nga def ak coono sa ministre bii bu dee mi ngi liggéey bu lool de leer na ma ni rek ay compte la bloqué dikki tàllal la ko naan oui regardez le TikTok n'est pas marché pour le moment fekk TikTok ngay tippiku na nga def ak coono mbaa ngeen yabu la am nga jàmm Baye ministre de la TikTok masa coono lii du neen yàlla la Baye Ousmane jusqu'au palais point na nga def waay lii métti na de